mbokkum jullit mi yow mi gëm ni yàlla bind la lu dul nga jaamu ko at mii day boo gisee ni ko seen borom séddalee bam jeex te joxuñ ci yàlla dara joxuñ ci sa diine dara di nga xam ne sa yu nekk ci ma njëkkee ci lu mujj li gën a bari muy ay seconde li gën a ndaw ñu def ko mu doon 350 million ak fanweer ak juróom benn junni ci ay seconde 315 millions 36 000 secondes ñu boole ko def ko ay minutes secondes yi mu doon 525 600 mu doon juróomi téeméer ak ñaar fukk ak juróomi junni ak juróom benn téeméer ci ay minutes ñu jëlee minutes yi def ko ay heure boole ko mu dooni heure waxtu mu doon 8760 heures juróom ñetti junni ak juróom ñaar téeméer ak juróom benn fukk ci ay waxtu ñu jële ko ci boole ko mu doon ay fan jour mu doon 365 jours ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ci ay fan ñu jële fan yooyu boole ko mu doon ay semaine ayu bis mu doon juróom fukk ak ñaar ci ayu bis 52 semaines ñu jële fa jël semaines yi boole ko mu doon ay weer mu doon 12 mois fukki weer ak ñaar ñu jële ko nag weer yooyu nga boole ko mu doon 1 an doon am at boo xoolee lépp séddale nañ ko ci mbiri àdduna kase joxuñ la ci dara joxuñ sa diine dara kon mu doy sëkk nga xam ne boolewuñ la ci sax ñoom kon c'est normal ci seen yoon ci niñ defee kenn du leen contesté ndax ñoom boolewuñ la ci kon yow yaa ci boole sa bopp waaw ku bàyyi sab ànd nag wolof nee na ànd boo dem fekk ca borom suñu yoon nekku ci